alhamdulillahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu ci mbégte ànd ak assistance sociale ndimbal ak yërmande jaamu yàlla ci jaami yàlla yi kay barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm ñu ànd ci ak mbégte ak fierté jaami yàlla yi nga xamante ni doy la nañ sunu jëmm ju xeebu yi nekk ay nit ñu baax ñoo xam ni liggéeyal yàlla rek moo leen ñor dimbali néew ju doole yi moo leen ñor taxawu ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe moo leen ñor. Pape Niang ànd ak équipe am nekk ci terrain bi ba nga xamante ni tabaski gi des na ab diir boobu ba léegi ñu ngi ci terrain bi jënd ay xar wax dëgg yàlla dem yóbbul ko néew ju doole yi jox la xar ak xaalis boole ca soble ba pomme de terre wax dëgg yàlla ngir nga teral sa njaboot. seetaan ngeen vidéo yi nga xamante ni moom la ñu weesu wax dëgg yàlla ku ci seetaan rek xam ni kii nga xamante ni ci moom la Pape Niang dem kii soxla na ndimbal. am na ñu toog ñaar fukki at tabaski wuñ am na ñu toog ñeenti at tabaski wuñu am na ñoo xamante ni bëy lañ daan tabaskee bu ñu xamee tabaskee xar grâce à Pape Niang social. tey mooy avant dernier jour bi nga xamante ni ci la ñuy jébbal xéwal yi jaami yàlla yi nga xamante ni ñoo ko yellool. lii joxe nañ juróom-ñetti xar des na ñaari xar yi nga xamante ni moo des nag moom la ñuy dem yóbbu. kan la ñuy yóbbul xar yi ñu ngi koy yóbbul jigéen ñi nga xamante ni dañoo am ay feebaru cancer nekk foofee ca Sicap Mbao ñu ànd ak seen njiit mi nga xam ne daa am feebaru cancer muy ki nga xamante ni moom moo di soxna Fatou Khoule. malaat bu ma ko indil moom Fatou du ca teg baat moo tax lu ma am yéene naa ko ca di ko ci jàppale ci sama doole jàppale ko ci sama kaddu woo bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko. yóbbu naa fa ay cas yu bari waaye ñoom ñëpp yàlla dogal na dañoo génn àdduna kenn rek moo fa des yal na yàlla sama borom téye ko guddal fanam lool muy ki nga xamante ni moom moo di Soxna Thiam Sénégal. lu waay mën ci lu baax defal te yàlla rek tax jigéen ñi am feebaru cancer bu ñu eggee ci ñoom di ngeen xam ni ñii ñoo jara dimbali di ngeen xam ni ñii ñoo jara assister di ngeen xam ni ñii ñoo jara jàppale. bu leen jàpp ni feebar yi leen dal da leen di rey rek moo tax ngeen découragé déedéet. Pape Niang du mës a découragé day ànd ak ñoom jusqu'à leur dernier souffle wax dëgg yàlla te ñaan nañu yàlla nag yàlla bàyyi leen fi ci kanamu njaboot gi ñu mën a uuf njaboot gi. bu ñu jógee foofu fan la ñu jëm ñu ngi jëm ci ki nga xamante ni moom moo di soxna Mariama amee ñeenti doom yëpp nekk ay handicapé kenn ci ñoom mënta dox lépp lu ñuy defa seen yaay moo leen koy defal. moom Mariama nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni Pape Niang ànd ak assistance bi dem taxawu ko jàppale ko fayal ko 1 an de loyer jëndal ko dund jëndal ko ravitaillement complet ba tey jii nii moom soxna Mariama xelam dal na wax dëgg yàlla. waaye lu xelam dal tey bu ñu demee danañ xam ndax moom soxna Mariama tabaski yi nga xamante ni moo weesu ak tabaski gii nan la ko dundee incha allah rabbul alamin ñu ànd ak assistance sociale ndimbal ak yërmande Dakar la ñuy clôturer li nga xamante ni moom moo di tabaski social. waaye nag ba léegi dañuy continuer ndax ba léegi jaami yàlla yi dañuy soxla ndimbal mais fa ñu nekk duñ fa joti ngir yóbbul leen xar ngir nga dem suturaal sa njaboot. Pape Niang social di woote ci ndimbal ak yërmande jaamu yàlla ci jaami yàlla yi kay barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm. tabaski social 2025 mention spéciale à tous les bonnes volontés mention spéciale tous les bonnes volontés waaye plus particulièrement l'assistance sociale qui accompagne Pape Niang social ndimbal ak yërmande gàcce ngalaamaal Baye Papa Abdoulaye Mbaye ci cadrage bi gàcce ngalaamaal sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall jaaraamaal ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kanji jaajëfal Baye Paté Souma Baye Wuri Ba mention spéciale à vous jaajëfal Baye Assène jaajëfal Baye Mara Mbaye di wax ni jouru tabaski danañ wàcce fi benn nag defar ko jox ko néew ji doole yi te yàlla suñu borom rek tax. Pape Niang social qui est la solution des personnes démunies jërë ngeen jëf. أتيتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك وبنيته على 5 شهادة أن لا إله إلا الله
وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين. إلهنا قومنا إذا اعوججنا وأعنا إذا استقمنا وكن لنا ولا تكن علينا وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعل الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki chrétien yi rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyoo fii ci Sicap Mbao fi nga xamante ni fi laa dénkaane ki nga xamante ni moom mooy Soxna Thiam mii toog. Soxna Thiam ci weeru février laa ko jëlee woon fële ca Touba andi ko fii ci Sicap Mbao ndax boobu yóbbu nañ ko clinique Alfala mu di suivre traitement ñu hospitalisé ko bañ ko hospitalisé ba stabilisé ko ba noppi daal di koy bindal kayit ni ko foog da ngay dem dalal jàmm. ma jaaxle ci lool mënuma koo delloo Touba chaque jour que jëfee mu war a jóge fii jóge Touba di dem dalal jàmm sama xel joxuma kenn ku dul ki nga xamante ni mooy sama sœur sama xarit nit ku baax nit ku yàgg sonn ci jaamu yàlla muy soxna Fatou Khoule. bi ma ko expliqué dani ma Pape amul benn problème yow koo fi indi rek man dinaa ko téye ndax xam naa ni dooma seetaan bu mukk te mosoo maa seetaan loolee tax sama xel dal ci moom ma dénk ko ki nga xam ni moom mooy Soxna Thiam yaayam accompagner doomam nekk ak moom fii ma ne ko fii ak yaa ngi ci kër gi na sa xel dal lépp lu jëm ci wàllu hôpital dinaa ci bay waar saa bu ma demee ba li ma yor jeex vidéo yi nga xam ne defoon naa ko dinaa bindaat ca kaw rediffusion moo tax vidéo yi ngeen mujjaat gis même vidéo bi la mais dama ko rediffuser ndax man mënuma tiim Soxna Thiam ndax saa bu ma ko gisee rek sama yaram day dellu ci kàddu yi nga xamante ni moom la ma doomam ja waxoon keroog ba ma koy jëlee Touba ñu déglu kàddu yi doomam dellu siwaat nii nga xamante ni nii lañ fi jëlee ki nga xamante ni moom moo di Soxna Thiam yal nañu yàlla kattanal may ñu ci ndam ba ñu dellu siwaat ko mu duggaatal boppam ci biir kër gi yàlla am na ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def mbay sóoraaleel loxo bi gën ko taf ci kawam allahu akbar ndeysaan ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla may ñu ci ndam yaay bul ndeysaan yaay massa yaa rek la sant rek barke Serigne Touba ndeysaan li ngay def yàlla na la ko yàlla fay yàgg naa ko bëgg te mënuma koo am yow laa ko amee yàlla na yàlla guddal sa fan bëgg yàlla na la ko Serigne Touba defal amiin barke Seydina Mohamed yaa rabbi yaay amiin yàlla nañu ci yàlla suñu borom defal ndam soxna nii ñu koy génnee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla kattanal ñu yóbbu ko taxawu ko daraam bañ a manqué ci wàllu fajam waaye daraam bañ a manqué ci wàllu nekkin bi fii ci bërëb bu tedd bi na dem toog ci kanam
na dem toog ci kanam tijjil ko dindil saak bi. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ñu delloo si ko ci alhamdulillahi rabbil alamin moom soxna mu sant yàlla képp ka nga xamante ni tàbbal nga sa ñaq ci tawatam bii nga ni alhamdulillah sant yàlla. lii mooy jaamu yàlla, lii mooy sàkku ngërmande yàlla. jaamu yàlla yi bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg nga jaamu yàlla ci jaami yàlla yi jël sa ñaq bi nga xamante ni waroon nga koo jël yóbbu ko def ko ci bërëbu caaxaanukaay yi nga ni déet naa ko jël jaamoo ko yàlla sàkkoo ko ngërmande yàlla te yàlla suñu boroom rek tax. dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko tout tànkam bii nga xamante ni moo jooyloo sénégalais yi ndax kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. xale bi na nga def. tey ñu ngi ñëw jëlal la sa yaay lan ngay wax lan mooy kàddu yi nga xamante ni moom ngay wax mbaa kontaan nga. trop dama bëgg boo leen ko yóbboo ma fajal ma ko ba mu wér indiwaatal ma ko fii ñu uuf ma ndax sama papa kese moo ñu doon mënoon a uuf sax moom tey génn na àdduna dem wàcc ñu fi tey nag moom tey feebar bii daal ko ma bëgg kenn ko ñu fajal ma ko ba mu wér mu dikk uufaan ñu si watam. kàddu yi mënee su koo dégg te doo xar sa tànk tubay dem ba jeex moo tax maa ngi ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ni moo di buuru asamaan ak suuf moom mi nga xam ne dara tëwu ko mbooleem jàmbu tëdd moo ko tëral ku jóg yàlla suñu borom moo la yëkkati. yàlla maa ngi lay ñaan ci sa kattan ak sa mbaax ci sa daraja ak sa lépp maa ngi lay ñaan yow mi yoru wér te kooko roof mu wér maa ngi lay ñaan nga wéral ki nga xam ne mooy soxna Thiam ba ma delloo ko doomam ja ca nam ma ko waxee woon téye sama tànk ni ma fajal ma sama yaay ba mu wér nga delloo sul ñu ko fii ci kër gi. sunu papa daa gaañu moom rek la nu am moo tax démb ci heure bii maa ngi Tuubaa demoon ca xale ya xam ne ndeem seen wéyjur bu góor ba dëddu na seen wéyjur bu jigéen baa ngi fii toog ak ay métitam ma yóbbul leen xar ngir dalal seen xel jox leen 10 junni ngir ñu tabaski ci jàmm. waaye xale bi Issa li ma ko jox xaalis jox ko xar mi li mu bëgg rek mooy yaayam wér ba dellusi ci ay loxoom. yëkkati na kàddu yoo xamante ni man wax dëgg yàlla attanu ma ko may ñaan yàlla suñu borom yi nga xamante ni moo yor wér rek di ñaan bonne volonté yi ñu continuer jàppale soxna Thiam. feebar bi fii mu toll la mu soxla woon ba muy soog a ñëw lu ko raw la soxla. Faatu day dem ba du am sax lu mu fi def waaye day takk ndiggam ànd ak malade yi fi nekk dem yalwaan yi fu ne la ñuy dem di takk seen ay rajo rien que rek ngir sauver bakkanu malade yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi. soxna Thiam sonn na mi ngi ci ay métit Faatu amuñu fayam taxawaay bi muy taxawu soxna Thiam lii day mbokk mënu ko ndax mbokk bu la taxawoo tey bu subaa mu découragé mbaa mu bàyyi. lu baree bari ci mbokk yi mënuñu ci yow lii waaye soxna daal loxo yi di gën a yokk muy gën a metti ginnaaw dañoo ñëw ci tabaski social ginnaaw sunu teewaay fii ayu bis ci ginnaaw yónni woon naa Pape Mbaye mii jox ko 40 junni ak ñett ni ko demal nga yóbbul ma ko joxal ma ko soxna mu tegal ma ko ci loxo ki nga xamante ni moo koy taxaw muy ki nga xamante ni moom moo di Faatu Xulle ngir ku dem di yalwaan kii am def ba ñàkk dem di yalwaan lu ko waay jox dana ko ci def ba léegi rek ñu continuer bonne volonté yi di ci jàpp ndànk tuuti ndeysaan ba ñu indilaat ki nga xamante ni moo di soxna Thiam li nga xamante ni jot nañ koo dajalawaat mi ngi toll ci 445 000 yooyu la ñu fas yéene jébbal soxna Thiam ngir mu dalale ko xelam serale ko métitam xam ni bonne volonté yi duñ la bàyyi mukk même vidéo yi bu ñu baree ci réseaux sociaux yi yërmande gi ñu am ci yow ñeewante gi ñu am ci yow am ko ci sa njaboot la ñu bëgg ñaan yàlla suñu borom mu may la wér. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ndeysaan ñu ngi lay masaw bu baax soxna
lay delloo ma sa yow tamit sonn nga torop dama xaw ma sax la ma war a wax maa ngi lay sant bu baax di la gërëm xaw ma sa fay sama faj mi ni nga ci sonne yàlla na la suñ borom faye noonu jeexlewu ma dara wax dëgg fa yàlla kër bu ma ne sama garab gi jeex na daan faatu do xaar fi ma ko koy waxee fi ni ma koy indi lee benn lay doon lee do xaar sax mu ne jeex na day jënd taaj ko fi wax dëgg yàlla maa ngi leen sant bu baax di sant bu baax. ndax Issa mi ngi lay seet. maa ngi tamit may seet waa mi may seet moom nday. démb ndax wax na la ma ko fa ma jaaroon ca kër ga lu mu la wax. waaw wax nan ma lépp sant naa la bu baax xar ma ngi leen jox xar ma ñu ngi ca kontaan wax dëgg fa yàlla tonton Pa wendi nañu xar mu rëy wax dëgg yàlla maa ngi lay sant bu baax. fi mu toll nii lan ngay yëg ci ay métti. man daal loxo bi rek ma sonal loxo bi daal bu wàccoon rek dënn bi xam naa mu wàcc loxo bi moo diisal dënn bi. lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ngir ñu jàppale la te yàlla tax. xanaa ñu gën a yokku fan volontaire yi ñu gën a yokku ndimbal li rek ndimbal la ñi feebar sonn nan am na ñoo xam ne amuñu doon fajoo lii ma am sax am na ñoo xam ne amuñu ko nañ jàppale ñi feebaroon nañ jàppale ñi feebar loolu rek laa wax muy kàddu yi soxna Thiam lan ngay ñaanal ki nga xamante ni moom mooy sa yaay ak ki nga xamante ni moom mooy Fatou Khoule ñi nga xam ne taxawaay biñ lay taxaw. tan Fatou Khoule moom xaw ma fayam benn yoon dafa mel ne moo ma jur suba ngoon mi may nemmeeku suba ngoon mi may xool dëgg fa yàlla tey toog ba yàgg sax mu ñëw toog fii di waxtaan ak man di ma defal di ma woo téléphone mu nekkee ci kaw di ma teral sama xel bu baax xaw ma fayam daal. amul fayam wax dëgg yàlla yaa faatu masa soxna Thiam maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom ana jaamukatu yàlla yi ana sàkkukatu ngërmande yàlla yi ana ñi nga xamante ne buñ jëlul seen alal masa soxna ana ñi nga xamante ne buñ jëlul seen alal dimbalee ko jaam bu nekk ci ay situation duñu am lu leen neex taalal ko ventilateur bi soxna Thiam sonn na soxna Thiam sonn na ndeysaan maa ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan lillahi wa rasul yi kenn ku nekk fi mu toll nii mi ngi daw ngir lu mu suturaale njabootam ci tabaski gi soxna Thiam talul tabaski soxna Thiam loxoom bii la tal feebaru cancer moo ko dal fitnaal na ko mu toog ñeenti atu yàlla laataa may ànd ak moom di ko indi ñeenti yàlla soxna demul hôpital yor njaboot gu sew ñaari doomam magam ja raamata démb yëkkati na ay kàddu yoo xam ni ku ko seetaan sa yaram daw wallaay ndeysaan na ñëpp ñaan lu waay am te yéene ko na ko ci def te yàlla tax lu waay am ci ay kàddu yu ñaan mu ñaanal soxna Thiam yàlla rek a ci mën dara yal na yàlla fëgg boppam yal na yàlla delloo ko ak sagoom ba nii ma ko jëlee Touba andi ko ma jëlaatee ko nii yóbbu ko fële ca bërëb bu sell ba di Touba maa ngi gërëm groupe WhatsApp yi nekk Touba ñoom it ñi ngi ciy jàpp am na groupe boo xamante ni yónnee na ma yaakaar naa juróom-ñaari junni dama fàtte turu groupe bi waaye kilifa gu baax moo ma woo ni ma waa groupe bi ñoo dajale lii ndax dina egg ci soxna Thiam ma ne leen Pape Niadey su ma mënoon a wax leneen lu dul lantinoor laa du ma tëye diw xéewal gii ñu may jox mu jëm ci malade yi wallaay ci ñoom la jëm kii am di ci def lu ko waay jox dana ko ci def man ñii ñu wér moo ma ñor nit ñi génn ci ay tolof-tolof moo ma ñor nit ñi génn ci problème moo ma ñor leneen lu dul loolu ñoruma su ma taalee sama oto bii ba keroog ma koy fay
ci dem ci doomu aadama yi rek dimbali leen te yàlla rek tax yëkkati kàddu gi jébbal ko Fatou Khoule ànd nañu ak tabaski social ñëw ci Fatou Khoule masawu ko andil ko xarum tabaskeem ngir moom ak malade yi xam nañ ni sax benn xar doyu leen waaye suñu amoon lu ko ëpp danañu ko indi ba noppi daañu ko ci tegal 20 junni moom soxna Fatou Khoule ngir mu tabaskee ndoo moom ak malade yi ñi nga xam ne ñi ngi seetaan vidéo bi xam ngeen ni mbooleem li fi nekk ci ay malade benn xar rek doyu leen dañoo bàyyi seen njaboot seen xel sax du dal ci tabaski gi ma leen di ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ngeen jàppale soxna Fatou Khoule lu ci waay mën defal àdduna moom lépp loo dégg ni lu baax la na nga fexe ba sa làmmiñ dem ca mbaa sa loxo dem ca mbaa sa doole dem ca mbaa sa xel dem ca mbaa sa ñaq dem ca waaye lépp loo dégg ni du lu baax na nga fexe ba bu ca sa làmmiñ dem bu ca sa kàddu dem bu ca sa doole dem bu ca sa xel dem bu ca sa xol dem te bu ca sa ñaq dem waaye daal lu baax daal moo jar a def àdduna nag kenn deful kenn lenn kenn defalul kenn lenn lu waay def lu mu baax boppam lu mu yées boppam kenn ku nekk ci ñun dana njegenaayoo loxo ndeyjooram te bis boobu nga xamante ni moom la suñ borom wax ni yawma laa tamliku nafsin li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah bisa ngi ñëw ci bis yi bakkan du mënal moroomu bakkanam dara kon nag bis boobu lu jara sóoraale la nañu xam ne ñun ñëpp mi ngi ñuy xaar kenn ku nekk ci ñun nañuy dimbalante ci li ñu yàlla jox nañu génne li ci banque yi te jiital ko ci bàmmeel yi nañu génne li ci armoire yi te yóbbu ko ci armeer yi ngir dimbalee ko néew ju doole yi te yàlla tax képp ku jàppale soxna Thiam yal na la yàlla teral adduna ak alaxira yëkkati kàddu gi indil leen xar mi jébbal ko Fatou Khoule. وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا tabaski social indil Fatou Khoule ak i malaatam li nga xam ne moom la ko yàlla suñu borom terale ci tabaski gi moom ak njabootam wax dëgg yàlla bonne volonté yi awma seen fay bi ñu tàmbalee tabaski social ak léegi bii mooy juróom-ñeenteelu xar yóbbul ko ñi nga xam ne ñoo ko yellool boole nañ ko ak xeeb ndax sa taxawaay ci malade yi ëpp na lii waaye at mu yàlla sàkk fii ak ñi ngi koy mën duñu tabaski mukk te sa xarum tabaski ñëwul yow ak say malade lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñoo leen ko defal te yàlla rek tax. xanaa nuyu leen rek. asalaamaaleykum sama mbokk yi di leen nuyu bu baax di leen ziar Baye Pape bu baax di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom di ziar équipe bi muy àndal yëpp. man Pape mënuma koo fay dama koy bàyyi ak yàlla suñu borom dama koy bàyyi ak yàlla mi nga xam ne moom moo ko mën a fay man mënatuma koo fay Pape su ma gëstoo gis ko sama bët bu xonqee gis naa Pape su ma kontaanee gis naa Pape su ma jaaxlee gis naa Pape mënatuma ko fay dama koy bàyyi ak yàlla suñu borom Pape dafa mel ne dafa bokk ak man ndey ak baay su may dem ci àll bi dama koy nëbbutu du ma nangu sax Pape yëg ne maa ngi dem ku nekk xam ne fan yii yëpp man maa ngi ci àll bi ak maladie am naa ak ñoom 10 fan ak ñaar ci àll bi waaye ba may dem dama ko nëbbatu ba ma demee ba egg laa koy soog a woo te su ko yëgoon du ma génn kër gi ndax lu ma doon wuti lu nekk da cay taxaw heure su ma ko woowee ñaqam dem ci kër gi Pape du xaar sax ma woo ko damay toog rek mu ne ma soxna Fatou xoolal wéef bi ma la envoyé dama lay bàyyi ak yàlla suñu borom yàlla mi am fay moo la mën a fayal boppam yàlla na la yàlla fay Pape képp ku lay xaar yàlla xadd ci barki Seydina Mohamed Pape yàlla nga barkeel yàlla nga egg ba mel ne yoon ci barki salaatul fatiha sama xol sedd na ci yow guy taxawu nga ma jàppale nga ma dimbali nga ma kër gi dafa metti ay caaxaan yoru ko de kër goo xam ne chaque weer nga jaay 3 millions caaxaan yoru ko Fatou kenn bindu ko fenn lu mu am rek ginnaaw yàlla Pape moo ci taxaw pour man ma mën a jàng ak bonne volonté yu koy jàppale may ñaanal bonne volonté yi lépp luñ man ren bu déwénee yàlla nañ man lu ko ëpp ci barki Seydina Mohamed yàlla barkeelal leen
yàlla yokkal leen ay xéewal yu kawe seen jot lépp lu waaye def ci tabaski social su déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed maladie kontaan nañ seen xol sedd na guy Pape man mu sax ba ma ko joxee ma teel la ko ndax chaque jour ak fa nga may jëlee sa rakka ma boole woon ak yow muy bàyyi sawru waaye dara ñaawul yàqoo si dara xajamaloo dara heure bu ma gëstoo rek man gis naa la yàlla mi am fay moom laa lay bàyyee yàlla na la yàlla fay munu ma la fay dama lay bàyyi ak yàlla yaak équipe bi ngay àndal ndax boo leen yebalee ñu ñëw boo leen santee ñu def loolu rek daf maa doy sëkk Pape mënatuma la fay dama lay bàyyi ak yàlla mi am fay yàlla na ma la yàlla fayal ci barke Seydina Mohamed sama xol seet na ci yow guy si taxawaay ba rafet bi nga fekkee nag ak nga wuute toujours bu jot malade yaa ngi débat ci yow si teraanga boo leen di defal barke salaatul fatiha loolu nag doy nañu sëkk dama lay bàyyi ak yàlla na la bur yàlla teg loxo ci barke salaatul fatiha Pape yàlla boo gis dara lu la jaaxal ci barke yonent bi kontaan naa sama xol seet na ci yow guyu vidéo yi mi def rek boo ko seetaanee boo ko xoolee rek xam ne kii yàlla dëgg lay defal kuy defal yàlla nag neex naa xàmmee doo sonn doo tay di nga dégg lu ne di nga ko dégg waaye nga gumbat taxlu rek moo tax yàlla rek lan lay bàyyee yàlla rek la mën a fay yal na la suñ borom fay ndeysaan yàlla xam na ni su ma demoon bay bàyyi lii may def ñii ñooy tax duma ko bàyyi liggéey bii may def bu benn jaamub yàlla yaakaaree ni mën ngaa tax ma bàyyi ko kaay nga def li may def liggéey bii may def bu benn jaamub yàlla jàppee ni ay waxam mën na tax ma bàyyi ko billahi lazi laa ilaha illallah dafa juum li may def dama ko gëm li may def dama ko xam li may def dama ko mën li may def dama ko yëg ci ñi ma koy defal fépp laay dem ci Sénégal fu ne buñ doon bind ci Pape Niang tey dinañ bind taarix waaye ñun ñëwuñu fi pour bind dañoo ñëw ngir liggéeyal yàlla suñu boroom sunu mission bu matee ñu dee dem ci bàmmeel yi xaar ëllëg ba yàlla suñu borom di fay wax bàyyi jëf bis boobu lay neex Pape Niang toppul kenn dara Mame Cheikh Diouf nee na ma sëñ Pape ma ni ko waaw mu ne ma na ngeen bàyyi deru ku yàlla bind te ngeen bàyyi ak seen der ku yàlla bind na ngeen bàyyi deru ku yàlla bind te ngeen bàyyi ak seen der ku yàlla bind lu waay xam lu waay mën defal Pape Niang la ma doonoon tey laa ko gën a mën tey laa koy gën a def dara du ma découragé dara du ma tàyyalloo dara du tax ma bàyyi ku xool lii ku mën defal lu ni fàng nag deesu ko jeex jarul ñuy xam kan mooy Pape Niang dem leen ci internet bi ngeen laaj ko seen bopp